YouTube channel jàng anglais ci wolof. Jaa ngeen jëf dal leen ak jàmm ci seen YouTube jàng anglais ci wolof. Tey nag dikkaat nañ ak yéen ci geneen anam muy anamuk jéema dawal maanaam jéema liirantu benn texte bu ndaw boo xam ni dafa jëm ci ay activités yoo xam ni maanaam ay mbir yoo xam ne danga ko faral di def ci sa bis maanaam boo xëyee li ngay def ak yenn ci yi nga xam ne boo xëyee danga ko def loolu lépp rek jubluwaay bi mooy jéema indi ak tàggatu wala lenn ci maanaam ay niral ay misaal yoo xam ne jotoon ngeen ko def ci maanaam temps boobu nga xam ne jàngoon nañ ko muy simple présent kon dañu leen indi texte bi bu ko defee ñu ànd liirandoo ko li am solo rek mooy yow mi déglu nga jéema liir texte bi yow kese liir ko ak yoon ba daanaka mokkal ko bu ko defee boo noppee nga koy liira sa bopp ba xam ko boole ko di déglu di ànd ak moom di jëfeelu ko maanaam loolu ñu doon wax sànq saa su nekk ngay jéem a toppandoo ki ngay déglu di jéem ndànk-ndànk léegi yoonu njëkk bi dañ koy jéem a liir ndànk baat par baat bu ko defee yoonu ñaareel bi nag ñu doog di taxaw ci maanaam kàddu gu ne daat koy leeral ok my day ok di baatu wolof bi rek mooy dawal rek mooy dawal loolu laa jubloo wax maanaam lii nii ñu war a def ab dawal lay doon my day. First, I wake up at 7 a.m. Then I take a bath and I get dressed. I walk to school. I do not ride the bus. I like to go to school. At noon, I eat lunch. I eat a sandwich and an apple. Okay? I play outside. I like to play. I read a book while I walk home. My mother cooks soup for dinner. The soup is hot. Then I go to bed. I do not like to go to bed. Kon gis ngeen texte bu gàtt la boo xam ne jubluwaay bi nekkul ni nga war a xam lépp ci ay baat ni ko noonu tamit nga war a mën a jàng lépp mën a dawal lépp waaye rek nga jéem a xam aslëf ci naka lees di jàngee naka lees di liire kon gis nga fii nii first FIRST gis nga first ok noonu lañ ko liire mooy premièrement wala ci njëlbeen I wake up at 7 a.m. I wake up foofu jëf la verbe la boo xam ni ñu ne jàngaloon simple présent maanaam jëf la boo xam ne dañ ko conjuguer rek dañ ko jàllal bi ci lu teew maanaam teew mbaax boo ne I wake up at 7 a.m. mooy maanaam 7 heures juróom-ñaari waxtu ci suba am gi loolu lay signifier loolu lay wunna then mooy après rek mooy suma noppee I take a bath maa di sangu I take a bath kon take a bath moom sangu lay firi and I get dressed suma noppee daal di sol yére loolu waxiinu anglais la boo ne and I mooy suma noppee rek and gi day taqale lënkale ñaari kàddu ok I walk gis nga fii L bi day mel duñ ko liir I walk to school doone I walk de kenn wax lool
I walk to school. I walk to school. ok gis nga boo leen seetloo day mel ne ay phrase lañ teg noonu rek mu xaw a dajaloo maanaam jubluwuñu texte bu bu mat waaye ay phrase la yoo xam ne yépp rek ci simple présent la gën nga am ay exemple yu bari ak ay vocabulaire ci yi nga doon jëfandikoo ci temps boobu ngeen nga mën a def pratique bu baax a baax I do not ride the bus gis nga duma maanaam dawal vélo bu may dem jàngi daal duma dawal vélo laa bëgg a wax I like to go to school maanaam dama bëgg jàngi dama bëgg di dem école dama bëgg di dem école maanaam su may dem école daal dama ci am mbégte kon I like mooy dama bëgg rek man ngaa wax ni I like pizza ok I like ceebu jën ok at noon mooy ci bëccëg gi noon gis nga noon ak afternoon ñooy am rek mais at noon boo bëggee wax ci bëccëg gi mën ngaa jëfandikoo at noon I eat lunch mooy damay añ I eat sandwich lay lekk and an apple and mooy ak an apple mooy ab pomme maanaam sandwich lay lekk daal lekk pomme I play outside damay fo ci biti outside I play outside damay fo ci biti I like to play je veux jouer man dama bëgg di fo wala may waa di fo I read a book while I walk home damay jàng ab téere su may dem kër ga maanaam su ma jàngee ba ñëw daal damay lire ab téere bu ma nekkee di dem kon yépp gis ngeen ay habitude lay loon moo tax mooy jëfandikoo simple present my mother cooks soup for dinner ok my mother cooks soup for dinner gis nga sama yaay day togg cooks mooy day togg gis nga lu tax ñu def fii s gis nga li may verbe bi parce que simple présent la te kon mother moom mooy ki fi nekkoon mooy she lay tollool kon s la ci yokk rek daal boo xoolee yépp benn amu ci s parce que I la woon I the soup is hot gis nga fii to be verbe to be lañ jëfandikoo mooy verbe être maanaam soup bi dafa tàng lool then après I go to bed maanaam bu ma paree ci loolu lépp ma daal di dem tëri kon boo bëgg wax ne maa ngi tëri maanaam I am going to bed maa ngi dem tëri nga xam ne yaa ngi koy dekk di ko defi nii mais boo bëggee wax habituellement maanaam ci mbaax yan jamono ngay tëri wala mën nga wax ne I go to bed at 9 o'clock loolu danañ ñëw naka lañuy waxee waxtu yi heure maanaam boo bëggee demander heure ak boo koy waxee yooyu danañ ci agsi I do not like to go to bed man daal bëgguma tëri maanaam bëgguma saa yu ma dee tëri daal heure boobu du fekk ma bëgg di tëri kon loolu moo nekkoon seen bindu tey mu jëm ci dawal yow aji déglu yi nga bàyyi ko xel bu baax a baax jéem a liirantu baat yu ci leeru rek nga jéem ko xool ci dictionnaire wala nga laaj ko ci suuf ci commentaire ban baat bu nekk lan lay tekki bu ko defee des na leen ci tontu kon loolu moo nekkoon seen bindu tey mu jëm ci dawal noo ngi leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba beneen yoon thank you bye